أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين جميعا. إخوة الطلاب نحييكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد جئنا معكم مرة أخرى لنتعاون معكم في المواد المتعلقة في امتحان البكالوريا كما كنا نفعل قديما، والآن جئنا بكيفية أحرى وأنفع وأجدى وأسهل لكل من يهتم إلى هذه الدروس. نحن الآن جئنا لنكون معكم في منهجية تحليل النص الديني وتطبيقها. منهجية تحليل النص الديني وتطبيقها. mbokki ñu ngi leen di nuyu bu baax di kontaan ci yéen di bëgg ci yéen di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex di leen ñaanal tamit najaaxan baahiran ci lépp loo leen di yëngatu, waaye rawatina nag ci examen bi nga xam ni moo nekk suñ kanam di examen bac. tey nag ñu ñëw ak yéen ci lu jëm ci taxlilu nas addiini yi naka lañ koy defee ak lan mooy yoon yu nga xam ni moo gën. ñu indil leen tamit texte boo xam ni daf ko appliqué nga xam ni soo ko xoolee rek automatiquement da ngay xam li ci aju yëpp. texte bi moo nekk nii mu ni nusuusul kitaab wa sunna tanqasimu ila nusuusin muhakkama aw muhkama wa uxra mansuuxa wa inna dirasata hadha al mawduu rukunun azimun fi fahmi al islaami wal ihtidaai ila saxiixi al ahkaam xusuusan iza ma wujidat adillatun mutaaridatun laa yandafiu tanaaqudu baynaha illa bi maarifati saabiqiha min laaxiqiha. mbokki lii mooy texte bi nga xam ni ci la ñu sukkandiku wax leen li nga xam ne moom moo aju ci annusu ci manhajiyatu taxliili nas addiini yi. léegi texte bi lan lañ sàkku ci yow mooy dañ la wax xallil haza nassa taxliilan waafiyan maa bayaani masaila waqaa fiiha alxilaafu bayna al ulama. dañ la wax nga taxlil nas bi taxlil boo xam ne dafay mat dafay yaatu, waaye nga leeralaale itam li tàbbi ci biir ci wuuteeg boroom xam-xam yi. léegi lim la wax ni def ni la texte yi nga xam ni moo aju ci alquran ak sunna di xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay texte yoo xam ni ba tey moom la ñuy àttewoo, waaye dafa am ay texte yoo xam ni dañ koo nasaxal. mu ni pour ñu mën a jàngat lii nag ponk bu mag la boo xam ni dafay aju ci lislaam, waaye tamit dafa nekk loo xam ni il faut que ñu topp ko ba mën a xam li nga xam moom mooy al ahkaam as saxiixa ak yi nga xam ne al ahkaam al mansuuxa. mu ni ci loolu tamit dañuy fekk ci biir ay nas yoo xam ni dañoo gaaralante te itam duñ xam ban moo jiitu moroom ji ak ban moo ci topp. loolu nag day laaj jàngat bu sew boo xam ne dinañ ko def. bu ngeen ñu toppee incha allahu dinañ leen ci jox ay pexe, waaye dinañ leen ci indil ay leeral ba fépp foo gisati lu mel noonu nga mën ko taxliil te doo sonn incha allahu taala. mu ni la manhajiyatu taxliil nas aw manhajiyatu taxliil tashmulu thalatha xutwaatin raisa. mu ni la pour nga taxliil nas bi day aju ci ñetti parti ñetti xutwa, ay jéego yoo xam ne moom nga war a am soog a am manhajiya bu normal. jéego yi benn bu ci manqué rek xamale li nga def baaxul. bu njëkk bi mooy al muqaddima mënul ñàkk pour nga traité loolu nga teg ko ci manhajiya. ard mënul ñàkk pour nga traité loolu teg ko ci manhajiya il faut nga am ard. alxaatima tamit mënta ñàkk pour nga am manhaj lu tegu ci manhajiya il faut tamit nga am xaatima. kon ñett yi bu ci nekk dina ci ñëw mu wax la li ci aju ak naka lañ koy defee. al muqaddima al ard al xaatima. bu ko defee bi jiitu ci bi muy ñëw mooy al muqaddima. muy la muqaddima nag dafa formé woo ci ñetti élément ñetti mbir. bu njëkk bi mooy at tamhidul munasib, mooy laytaay gi nga laytaay da nekk laytaay bu nooy bu baax, ndax buntu bu ñuy jaare pour dugg dafa war a nekk buntu bu yaatu, waaye buntu boo xam ne amul benn dëkk. beneen bi mooy wadool asila, nga teg say laaj yi tamit dafa am luñ koy tege. i'laanul xutta, beneen bi mooy nga def i'laanul xutta. i'laanul xutta mooy nga leeral yoon wi nga xam ne moom nga bëgg a jaare, parce que kuy dem tamit baax na nga wax ki nga jëm fi nga war a jaar ba mu xam am na danger wala amul danger, mais ni nit ki ñu dem rek te xamul foo jëm loolu baaxul. kon il faut nga leeral yoon yi nga war a jaar, mais loolu tamit dafa am luñ koy defee. at tamhidul munasib lu mu la ci wax muy la wa huwa ibadatun an izhaari ahamiyati mawdu'i nas wa muraadihi al aam wal xaas wal kitaab allazi uxiza minhu والكتاب الذي أخذ منه النص ومؤلفه، وهذا إن كان اسم الكتاب ومؤلفه واردين في ورقة الامتحان. muy la ci at-tamhidul munasib war nga leeral lan mooy important wu texte bi, waaye war nga leeral tamit lan lañ ci namm ci anam boo xam ne da nga koy généraliser ak anam boo xam ne da nga koy tënk, waaye war nga leeral tamit téere bi nga xam ni fi la jógee ak kan moo ko taalif nga wax tur yi. waaye lii nag bu fekkente ni nag dafa rot ci fooy wi ñu la jox
nga xam ni ci la nas bi nekk bu fekkee da nga ko ci gis war nga ko leeral. deuxième bi mooy wadool asila nga teg say laaj mu ni la nag wa huwa ibaratun an siyaagati asilatin muhaddada wifqan lil matlub minna fi su'al al matruh. loolu nag bu ñu ko waxee mbir la moo xam ne da ngay teg ay laaj du nekk laaj yu bari ba ëpp nag mu dëppoo ak li nga xam ni mooy question bi nekk ci texte bi laaj yooyu nag mën na nekk benn mën na nekk ñaar mën na nekk ñett mën na nekk ñeent waaye nag bu matee ñeent rek day daal di baax parce que boo xoolee ni texte bi nga war a bind nekkul loo xam ne téere la nekkul loo xam ne itam dafa war a gudd mbir la moo xam ne rek da nga koy tënk ñu xam élève bi nga xam moom mooy def bac dégg na wala déggul loolu nag kon boo bëggee indi ay asila yu bëri kon dafay mel ni téere ngay bind wala ngay bind leneen parce que li ma la bëgg a wax ci loolu rek mooy day gudd ba ëpp gën jaa gàtt ñett la waaye gën jaa gudd mën na nekk ñeent bu mënta ñàkk mu nekk juróom waaye yaakaar naa texte bi ñu lay jox bac question yi nga ci mën a génnee wóorul mën a ëpp ñeent beneen bi mooy i'laanul xutta nga leeral fi nga bëgg a jaar muy la wa ibaratun an bayaani tariqa allati natba'uha fi tanaawulina lil mawdu' yoon bi nga xam ne buñ ko toppee ci la ñuy àggee ci li ñu soxla ci mawdu' bi waaye nag daf lay bàyyiloo xel lenn tën bi muy la qabla bayaani tariqati wad'i al asilati awaddu al ishaara ila shay'in muhim jiddan yusaaciduna ala macrifati al asilati al munasiba allati yajibu wad'uha wa huwa an nanzura ila sighati su'al gis nga fa in kaanat mufassalatan bi shaklin kulli bi an ya'ti fi sigha حلل النص مبينا كذا وكذا وكذا فعندها نعتمد فقط على تلك النقاط المفصلة في المطلوب وبالتالي نقوم بصياغة أسئلة ملائمة لها وإن كانت مفصلة شيئا ما كأن يقال حلل النص تحليلا وافيا مع بيان فعندها نعتمد على النقاط الواردة في النص ولم تظهر في المطلوب مع النقطة أو النقاط المذكورة في المطلوب ظهرت في النص أم لم تظهر فيه وبالتالي نقوم بصياغة أسئلة ملائمة لها li mu bëgg a leeral fii rek ma tënkal la ko ci wolof mu ni bu fekkente ni li ma lay bàyyiloo xel mooy nga xam ne mu ni bu fekkee dafa ñëw indi la nas bi ne la wax ba pare ne la damaa bëgg nga taxalilal ma nas bi nga leeralal ma nangam ak nangam ak nangam kon yow boo demee bay tëgg say question ci nangam yooyu ngay tëgg bu fekkee ndam ni la exemple rek ci bi ma lay jox nga leeralal ma lan mooy problème yi am Sénégal ci wàllu ixtisaad bi lan mooy problème yi am Sénégal ci wàllu ziraa bi mbay mi lan mooy problème yi am Sénégal ci wàllu siyaasa bi bu boobaa booy tëgg say question ñetti question ngay am benn bi ci ixtisaad bi lay wax benn bi ci ziraa bi benn bi ci siyaasa bi mais bu boobaa doo am droit di ko génn di demaat di tëgg beneen question déedéet waaye muy la bu fekkente ne nag daf ne la rek leeralal ma waxu la nangam ak nangam bu boobaa yow yaay xool niqaat yi nga xam ni point yi nga xam ni moo nekk ci biir texte bi bu ko defee yow nga tëgg ko say question bu fekkonte ni exemple texte bi xool nga waxu la nga leeral ziraa waxu la nga leeral siyaasa waxu la nga leeral ixtisaad waaye yow seetlu nga ni ci biir az-ziraa lay wax al ixtisaad as siyaasa bu boobaa yow da ngay poser ay question yoo xam ne ci ixtisaad ak ziraa ak siyaasa ci lay aju yaakaar naa loolu leer na bu ko defee nag mu bëgg a dugg ak yow ci namuzaj maanaam exemple leer boo xam ne yow boo ko jàppee bis boo bëggee def sa muqaddima rek da ngay am ay kalimaat yoo xam ni moom ngay commencé moom ngay defee bidaaya mais bu fekkee da nga ñëw te amoo ay kalimaat yoo xam ni al kalimaat allati tajzibu al qaari da nga war a am ay kalimaat yoo xam ni boo ko waxee rek ki nga xam ne moom mooy lire texte bi day am luy attirer attention day xam ni élève bi macha allah am na bagage bu ko defee loolu rek da nga ciy teel a am sax ay notes yoo xam ni liiragul texte bi ba mu jeex waaye bu fekkee da nga ñëw nga commencé nu baaxul rek bu boobaa da ngay am problème exemple mën nga ñëw ne inna haza nas al mawjud amamana loolu kalima miftaaxiya la mën nga commencé lool wala nga ni al matruux bayna aydina loolu tamit kalima bidaaiya la ñoo bokk sens rek wala nga ni al waaqi taxta anzaarina loolu tamit kalima boo xam ni kalima bidaaiya la mooy kalima boo xam ne mën nga cee commencé yii yëpp boo ci commencé sa muqaddima rek jàppal ne yaa ngi ci yoon bu baax bi boo paree ci loolu nga ni wallazi nahnu bi sadadi taxliilihi dégg nga bi sadadi taxliilihi exemple mën nga wax inna haadha an-nass al mawjud amaamana wallazi nahnu gis nga wala nga ni inna haadha an-nass al matruux bayna aydina wallazi nahnu wala nga ni inna haadha an-nass al waaqi' taxta anzaarina wallazi nahnu gis nga boo ne wallazi nahnu ba pare tamit yaay tànnaat ñetti kalimaat yi nga xam ne moom la def bayna xawsayni boo ciy jël bu la neexee nga ni wallazi nahnu bi sadadi taxliilihi wala nga ni wallazi nahnu bi muxaawalati taxliilihi wala nga ni wallazi nahnu ala washaki taxliilihi bu la neex nga ni wallazi nahnu ala uhbati taxliilihi
bu la neex nga ciy def bu la neexee nga jël yi yëpp bi ci kanam tamit inna hadha nas al mawjud amamana bu la neex nga jël ko boole kook wallazi nahnu bi muhawalati bu la neex nga ni inna hadha nas al waqi taata anzarina nga boole kook bi sadadi tahlili yow yaay xool wallazi nahnu bi sadadi tahlili yaay xool yi bu la neex nga jël si li baax ci élève bi nag mooy mu mokkal yëpp ba nga xam ne bu àggee macha allah day mën a am départ bu baax bu ko defee mu continuer ak yow ci yeneen kalimaat yoo xam ne tey inna hadha nas allazi nahnu bi muhawalati tahlilihi yatanaawalu nga teg ci yatanaawalu wala nga ni yu'aaliju nga teg ci yu'aaliju wala ya'ridu bu la neexee nga ni wala nga ni yaxmilu gis nga boo paree nga doog a indi fii nag fii boo indee fii nga wax fii bu la neexee nga ni tayyaati yi bu la neexee nga ni muhtawaaw bu la neexee nga ni sanayaaw bu la neexee nga ni itaari yi gis nga yaay xool mu ni la après nga ni xam nga boo ne ya'ridu kon li si topp maf'ulun bihi la war a doon nga ni yaxmilu mawdu'an za ahamiyatin gis nga bu la neexee nga ni kabiratin wala nga ni balighatin wala nga ni azimatin bu la neexee sax nga boole ko bu la neexee nga ni yatanaawalu mawdu'an za ahamiyatin kabiratin balighatin azima waaye loolu liñ la ciy bañal mooy boobaa da lay yóbbu ci muqaddima bi gudd te muqaddima warul gudd waaye daa war a nekk loo xam ne rek lu yem la kon nga bàyyi xel loolu waaye bu fekkoon te ci ard bi nag bu la neexee boo amee ay occasion yu mel nii war a utiliser baat yu mel nii nga dóor loolu nga ni kabiratin balighatin azima ko defee loolu day wane rek sa sarwa lughawiyya dañ la ciy may note mais duñ la ko ci xañ mu ne nga tegaat ci lu ñu wax yan dariju gis nga taxta bu la neex nga ni yatafarra'u min bu la neex nga yan basiqu min yooyu kalimaat yooyu yaay xool bu la ci neex min majaali dirasat al islamiyya bi sifatin amma gis nga wa min zikril madda bi sifatin xaassa ko defee nga indi li nga xam ne ci nga war a wax fekkente ni mawdu' bi xam nga indi ko mu ne wa huwa mawdu'un nga daal di tudd mawdu' bi dégg nga allazi tàlla makaanatan xam ni dafa amee place dafa wàcc maanaam place bu kawe léegi yaay xool bu la neexee da nga ni marmuqa wala mumayyaza wala muhimma wala qayyima wala aaliya wala mufiida gis nga yaay tànn xam nga mais yim la tegal fii nag macha allah dafa neex marmuqa mumayyaza muhimma qayyima gis nga aywa fi taarix al islami nazaran li ahamiyatihi noonu la fa demee bu ko defee boo xoolee li bu baax da nga ciy mën a am bagage boo xam ne soo ko yóbbaalee rek yaakaar naa ne xaw ma kan la ñuy wax ne yow da ngay am note bu baax saaniyan bi loolu moo nekkoon tamit bi léegi bu dee waddu al asila naka lañ koy defee moom la lay leeral nii namuzaj fi kayfiyati wadi al asila yan kalimaat nga war a utiliser yu neex yoo xam ni tajzibu al qaari ay tajzibu al musahih ki la corriger bu ko xoolee rek day xam ne yow borom bagage nga dégg nga mën nga wax walil xawdi ngir xuus bu la neexee mën nga wax walil duxuuli ngir dugg bu la neexee walil shuruu'i aydan ngir dugg ba tey yëpp bu la neexee nga wax ko fii tafaasili lubbi al mawdu' bizzaat wala nga ni fii tafaasili umqi al mawdu' bizzaat walil xawdi في تفاصيل لب الموضوع بالذات ولا غني وللدخول في تفاصيل الموضوع بالذات xam nga noonu lay demee muy laa budda lana min léegi nag nga doog a indi kalimaat yi benn bu la neex nga ni wada'i as'ilatin wala nga ni tarxi as'ilatin wala nga ni siyaaqati as'ila bu la neex nga ni siyaaqati tasaa'ulaat wala nga ni wada'i tasaa'ulaat al atiya yaay xool bu la neex ko defee nag nga daal di indi say question man nga indi ñett ñeent ñaar mais benn sax sans départ bu fekkee boo indee benn li nga soxla dina mat nga indi benn fekkente ne nag ñu xaadi nekk ci texte bi ñu lay taxlil loo ëpp na benn da ngay indi ne xaadi yëpp bu fekkee dafa bëri nag ba ëpp ñeent nag nga xool ne xaadi noo ko boolee wala nga jël al ahamiyat an niqaat al ahamiya loolu mooy baax beneen mooy i'laanul xutta thalisan mooy ñetteel bi i'laanul xutta naka lañ koy defee mu ni la namuzaj fii kayfiyati i'laanil xutta namuzaj la lay jox léegi mën nga wax wali taxliili nas xam nga def nga asila yi ba pare mais boo taxee asila da nga war a indi i'laanul xutta mooy yoon bi ngay jaar mën nga wax wali taxliili nas wala nga ni wali mu'aalajati nas wala nga ni wali ilqaa'i daw ala nas bi saklin wala nga ni bi tariqa après nga ni daqiqa wala waadixa kaamila bu ko mën nga wax wali taxliili nas bi shaklin daqiqatin wala nga ni bi shaklin waadixa sanaquumu bi tanaawulihi fii nag bu la neexee nga teg ci wifqan bu la neexee nga teg ci tabqan li haadihi al xutta al mutamathila wala nga ni li haadihi al xutta al mutajassida fii gis nga an niqaat al atiya wala nga ni al anaasir al atiya wala nga ni al mahaawir al atiya lii al kalimaat al miftaahiya yu am solo la xam naa bu ma paree sax insha allahu taala dina indi boo xam ni dama koy defar ba mu normal xam nga yi dañ la tànnloo mais élève bi nag yaakaar naa kuñ tegal al kalimat al muftahiya al aniqa مثل هذه الكلمات تستطيع أن تختار الأفضل أو أن تختار المفضل لديك هذا ما فيه مشكلة nga doog a indi nag nga ni bayaanu teg li nga bëgg a leeral deuxième nga ni bayaanu ahamiyat nangam thalisan nga ni bayaan ahamiyat nangam dégg nga aywa tatbiq nadariyat al muqaddima ala nas al mazkur ala texte bi ma liiroon ci kaw noonu moom la lay indil benn
leeral waaye moom la lay indil tamit benn application loo xam dañ ko def ba pare lu aju si texte bale man nga wax inna hadha an-nass al-matruh bayna aydina والذي نحن بصدد تحليله يتناول في طياته موضوعا ذا أهمية كبيرة يتفرع من مجال الدراسات الإسلامية بصفة عامة ومن أصول الفقه بصفة خاصة وهو موضوع النسق الذي احتل مكانة مرموقة في التاريخ الإسلامي نظرا لأهميته وهو نص مقتبس من كتاب النسق وأحكامه عند الأصوليين للمؤلف دكتور سليمان عبد الوهاب صحات البدوي الذي يعد من أبرز علماء الإسلام القادمين لعلومه والحاملين لهمومه وللقول في عمق الموضوع بالذات لا بد لنا من طرح التساؤلات الآتية ما مفهوم النسق لغة واصطلاحا وما أهمية دراسته في فهم الإسلام وأحكامه وما هي مسائل النسق التي وقع الخلاف فيها بين العلماء gis nga tegal na la ñetti question te boo xoolee question yi nga xool nas bi nekk noonu ma la liiraloon da ngay gis ni benn lañ li mu wax ci question yi rek moom la nas boobu ëmb ci ay niqaat bu ko defee mu commencé ñëw xam nga def na tarxul asila léegi nag lu muy def mooy i'laanul xutta mu ni wali ilqaa'i daw ala nas bi shaklin mufassal sanaquumu bi tanaawulihi wifqan li haadihi alxuttati almutamathila fi al-anaasir al-aatiya léegi mu indi la ñett yi nga xam mooy i'laanul xutta bi waaye ma wax ba mu bàyyi loola xel leen i'laanul xutta buñ ko waxee mooy rek tafkiikul asila bi sifatin ghayru su'aaliya maanaam ñu tëggaat su'aali ci beneen anam boo xam ni du nekk su'aal loolu rek la mais amoo droit nga poser question ñetti question ñu xool sa i'laanul xutta gis ni bokkut ak question yi loolu boo ko defee rek buñ la moyul zéro dañ laa rus gis nga i'laanul xutta bi muy la awalan bayaanu mafhumi nasq lughatan wa istilaahan pourtant loolu la laajoon maa mafhumu nasq lughatan wa istilaahan kon bayaan bu indi i'laanul xutta bi loolu la war a indi laat thaniyan muy ñaareel bi bayaanu ahamiyati dirasati nasq fi fahmi al-islam wa ahkaami ñaareel bi tamit loolu la indil ndax lu mu la waxoon mooy ahamiyatu dirasati nasq la laajoon fële ak ahkaam yi troisième bi di athaalis mooy bayaanu masaa'ili nasq allati waqa'a al-xilaaf fiha bayna al-ulama te boo xoolee loolu moo nekkoon troisième question bi waaye daf ko indiwaat ci beneen sifa boo xam ne nekkul question thaniyan ñaareel bi tamit da lay indil al ard bi mais bala la indil namuzaj daf lay leeral lan la ard ëmb ba pare indil la ay kalimaat yoo xam ni kalimaat miftaaxiya la dégg nga mu ni la al ard wa عبارة عن تناول الموضوع بشكل مفصل وفقا للخطة المعلنة في المقدمة نقطة تلو الأخرى muy la ard na buñ ko waxee rek mooy lim la ci wax rek mooy ard bi ci ngay yaatale muqaddima bi ci ngay yaatale ci ngay tontoo question yi nga laajoon ci ngay feccee i'laanul xutta bi nga defoon waaye nag ma wax la lenn mooy question bu njëkk bi nga laajoon ngay njëkkee boo paree nag question deuxième bi doog see topp boo paree question troisième bi doog see topp am na ñoo xam ne mën nañoo muñale nga njëkk a tontu troisième bi njëkk a tontu deuxième bi nga teg ci deuxième bi teg ci première bi mais li gën a wóor mooy nga commencé ci première bi teg ci deuxième bi teg ci troisième bi waaw mu ne indi ibaaraatu istiftaahiya li duxuul fil ard daf lay indil ay kalimaat yoo xam ni kalimaat istiftaahiya la parce que mbir mi mënoo ciy dugg te amoo ay baat yu la gunge xam nga boo ñëwee ginnaaw bi nga defee i'laanul xutta ba pare mën nga wax wa tahqiiqan lil xuttatil mu'lana nabda'u bi ardi muhtawaaha yaa ngi dégg nuqtatan tilwal wala nga ni unsuran tilwal aaxar fi sutur al atiya boo nee nuqtatan nag da ngay wax tilwal uxra parce que dafay dellu ci nuqta bi kon nga mu àndasal ko moo gën boo nee unsuran nga ni tilwal aaxar dégg nga loolu tamit lu jara bàyyi xel la fi sutur al atiya après nag mu doog la indil anaasir yi mën nga wa tahqiqan wa tajsidan wa tasqisan ñoo bokk rek lil xuttal mu'lana nabda'u bi ard wala nga ni bi xall wala nga ni bi fak ñoo bokk ay lu ñu tekki rek waaw muhtawaaha ba pare mën nga wax nuqtatan wala unsuran wala mihwaran tilwal aaxar fi sutur al atiya العنصر الأول العنصر الثاني العنصر الثالث parce que bu ci nekk an unsur la tatbiq nazariyatul ard ala nas bu ko defee nag moo indil la benn tatbiq muy la wa tahqiqan lil xutta al mu'lana nabda'u bi ard muhtawaaha unsuran tilwa al aaxar fi sutur al atiya al unsur al awwal mafhum an nasq lughatan wa istilahan فالنسخ لغة له معان كثيرة منها النقل والإزالة يقال نسخت الكتاب أي نقلته ونسخت الشمس الظل أي أزالها وفي اصطلاح الأصوليين له تعريفات عديدة منها رفع الحكم الثابت بخطاب متقدم
خطاب متراخ عنه. ودليل مشروعيته قوله تعالى ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو بمثلها. ومثاله رفع حكم محاسبة الأنفس الثابت بهذا الخطاب المتقدم. أي جسنجا مو إند الله آية بوبو واو بهذا الخطاب المتراخي عنه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. boo bàyyee xel da ngay gis lim la wax bu leer nañ. al unsur athani bayaanu ahamiyati dirasati nasq fi fahmi al islam wa ahkami. mu indil la ci deuxième question bi pour tontu ko. mu ni wali maarifati hada al mawdu ahamiyatun kabiratun inda al ulama iz maarifatuhu mimma yu'inu ala al ihtida ila sahih al ahkam wala siyama idha kanat amamana nususun mutaaridatun la yumkinu al jam'u wa tawfiq baynahuma fa indaha تظهر أهمية معرفة النسق في فهم الأحكام بحيث ننظر إلى المتأخر منه فيعمل به إن علم التاريخ وإن لم يعلم التاريخ يعمل بالراجح منهما إن كان هناك مرجح ومعرفة ذلك تتطلب العناء والبحث الجاد. وفيما يأتي نضرب مثالا لكل من النوعين nga xam ni kon amsila yi mënul ñàkk parce que mbir boo koy wax tamit da nga war a ay indi ay al amsila yoo xam ni tu akkidu zalika mais mënoo di wax rek li nga wax lépp aju sa xalaat kese déedéet booy wax lu aju ci alquran il faut nga indi ay aaya alquran yu koy seede boo indi wax lu indi ci booy wax lu aju ci xadis il faut nga wax lu nga indi lu aju ci ay xadis yu koy seede booy wax ci falsafa tamit naka noonu il faut nga indi ay wax yoo xam ne al falasifa ñoo ko wax kon loolu bàyyiloo xel bu ma leen di bàyyiloo xel rek la gis nga muy misaalu naw ala wal qawluhu taala fi siyam wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskinin faman tatawwa khayran fa huwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun wa qawluhu aidan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu gis nga lii tamit boo ko bàyyee xel di nga gis lim lay wax mu ni fal ayatul ula tufiidu taxyir bayna al it'am wa siyam maa tarjixi siyam wal ayatu thaniya tufiidu تعيين الصيام أداء في حق غير المريض والمسافر وقضاء في حق غيرهما ولا شك في أن هذين النصين متعارضان في موضوع واحد ولا يمكن الجمع بينهما أيضا بقول منو jël ñaar yëpp appliqué ko déedéet benn rek nga ci mën a appliqué pour nga appliqué benn bi nag da ngay xam ban moo njëkkoon nga xam ne kon bi ko mujjee ñëw moo nasaxal bu njëkk bi loolu ngeen bàyyi ko xel wa mithaalu naw athani qawluhu sallallahu alayhi wa sallam man massa zakarahu falyatawadda wa qawluhu zaata marra xiina su'ila an rajul yamussu zakarahu alayhi alwudu fa qaal la innama huwa bid'atun mink ndeysaan ولا شك في أن هذين النصين أيضا متعارضان في موضوع واحد ولا يمكن الجمع بينهما أيضا mu ni ñaari tey buñ ko xoolee ñaar yëpp yonent bi moo ko wax mais mënuñu appliquer ñaar yëpp parce que benn bi daa dàq benn bi kon dañu xam ban moo njëkk a wàcc ak ban moo mujj a wàcc ñu jël bi mujj a wàcc di ko jëfandikoo jàpp ni moo nasaxal bi njëkk a wàcc loolu tamit ñu bàyyi do xel waaw kon nga xam ni an nasx mënul ñàkk nasaxal mënul ñàkk waaye nag dañu xool nag parfois bu dee xamuñu ban moo njëkk a wàcc ñu xool ban moo al aksaru rujuhan ñu xool al murajjah waaw ñu jëfandikoo ko gis nga mu ni wa hada al qadr kaafin li izhaari ahamiyati hada al mawdu fi fahmi al islam wa ahkaami kon nga gis ni loolu noonu mu indi doy na sëkk ci leeral parce que mënoo indi amsila yëpp mais boo indee ñaar rek ci alquran ak sunna baax na même boo amul sunna nga am alquran baax na li ñu bañ nga indi say wax yoo xam ne xool lañ gis ñu ay adilla mawjuda fi sunna wala adilla mawjuda fil kitab loolu rek la ñu bañ bu ko defee mu indi la al unsur athalis bayaanu masail an-nasx allati waqa al-xilaaf fiha bayna al-ulama nga gis ni loolu tamit yaa ko laajoon ci kaw mu ni yanqasimu an-nasx bi nazar ila dalilihi ila aqsaamin mutaaddida yumkinu jam'uha fi qismayn wax ni la qismun muttafaqun alayhi qismun muxtalafun fii loo xam ne ñëpp dañ cee d'accord ak loo xam ne dañ cee wute mënul ñàkk mu ni wa haadha al-axiir huwa maa yahummuna diraasatuhu fi haadhihi an-nuqta nga xam ne nag lii nii moo ëpp solo ci tontu troisième question bi wal qismu allazi waqa'a fihi al-xilaaf aw waqa'a al-xilaafu fihi bayna al-ulamaa munhasirun fi thalathati masaa'il li nga xam dañ cee wute da ko tënk ci ñetti mbir almasalatu al ula nasqu al quran bi sunnati al mutawatira ixtalafa al ulama fi hadhihi al masala ila xawlayni muy la yéene borom xam-xam yi dañ cee wute ci ñaari wax bàyyil xel wax bu njëkk bi bàyyil xel waxu ñaareel bi mu ni la zahaba jumhurul usuliyin foofu mooy bu njëkk bi wuute bu njëkk bi mu ni zahaba jumhurul usuliyin ila jawazi nasqi al quran bi sunnati al mutawatira li anna kullan minhuma wahyun min allahi taala wa in kaana lil qur'ani qasaa'is wa li sunnati qasaa'is bi haythu qaala taala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa hujjatuhum fi dhalika qawluhu taala kutiba alaykum idha hadara ahadukum al-mawtu in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan ala al-muttaqin mu ni wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam
laa wasiyata li waaris bu ko defee fa yarawna bi anna hadihi al aaya mansuqatin bi hada al xadis boo xoolee aaya bi bàyyi ko xel bu baax moom moo nasaqal xadis bi ñaareel bi zahaba ba'du al usuliyina minhum al imam ash-shafi'i ila man'i zalika wa hujjatuhum fi zalika qawluhu ta'ala wa anzalna ilayka az-zikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun mu ni wa yarawna bi anna allaha ta'ala قصر وظيفة النبي صلى الله عليه وسلم في البيان لما في القرآن والنسق ليس بيانا في القرآن والنسق ليس بيانا بل هو رفع لهذا القرآن ولكل من الفريقين ردود على الآخر لا يتسع المقام ذكرها mais boo xoolee itam ku ci nekk tontuwaat na morom ji ngir dëggal li mu nekk jàpp ni moo ëpp solo waaye bu ko defee nga xam ni itam lépp boo ko bëggee indi ci benn texte bu boobaa téere ngay am mais du too am texte bu ko defee al masalatu thaniya masala ñaareel bi mooy nasqu sunnati bil quran mooy nasaqal sunna ci al quran mooy la ixtalafa al ulama fi hadihi al masala aydan ila qawlayn borom xam-xam itam wuute nañ ci ñaari wax bu njëkk bi mu ni la zahaba jumhurul usuliyin ila jawaazi zalik wastadallu bi amthilatin kasira minha as-salatu nahwa bayt al-maqdis boobu kaanat saabitatan bi sunna fa nusiqat bi qawlihi taala fa walli wajhaka satra al-masjid al-haram bu njëkk lañ doon julli di jublu baytul maqdis te boo xoolee sunna saxaloon na loolu waaye alquran moo wàcc bu ko defee nag ñu mujjee di jublu masjid al-haram ñaareel bi muy la zahaba ba'du al-usuliyin minhum al-imam Shafi'i ila ma'i zalik wa qaalu bi anna sunna la yansuquha illa sunna misluha muy la imam Shafi'i moom daf ni sunna rek moo ko mën a nasaxal al-mas'alatu thalitha masala ñetteel bi mooy nasqul mutawatir min al-quran wa sunna bil ahad boobu tamit boo xoolee ixtilaafu al-ulama fi hadhihi al-mas'ala qa'imun min jihati al-jawaz al-aqli wal wuqu' ash-shar'i muy la bu dee fii nag boroom xam-xam yi wuute giñ ci wuute dafa aju ci sukkandiku xel ak ci li nga xam ne si la sharia tab bi ñenn ñi dañoo sukkandiku ci xel ñenn ñi jéem a root ay textes ci sharia amma al-jawaz al-aqli faqad qaala bihi jumhurul ulama xilaafan li qawmin mana'u jawaazahu aqlan boroom xam-xam yu bëri dañ ni loolu waruñoo mën a sukkandiku ci xel waaye dañoo war a sukkandiku ci sharia bu ko defee muy la amal wuqu' ash-shar'i fa laqad zahaba ba'du al-ulama ila ithbatihi boo xoolee ci sharia bi nag am na ñoo xam ne dañoo saxal ni loolu mën na ne wa hujjatuhum fi zalika am nañ ci lay mooy lim lay waaj a wax ma zahara min tahawuli ahli Quba ila al-Ka'ba bi xabaril waahid boo xoolee am na mooy waa Quba après dañoo mujjee jublu Kaaba ga di julli te loolu boo xoolee mu ngi jube ci al-xabar al-waahid wa qaalu bi anna tawajjuh ila al-bayt al-maqdis kaana thaabitan bi sunna al-mutawatira li ahli Quba wa ghayrihim gis nga muy la fa nusiqa zalika bi xabari al-waahid haythu inharafa al-qawm hatta tawajjahu nahwa al-Kaaba qabulan li xabari fa dalla zalika ala anna al-mutawatir yunsaqu bi xabari al-waahid loolu boo xoolee ñoom dalil bu ñu indi teg la boo ko bàyyee xel itam di nga gis ni li ñu wax lu mën nekk la beneen mooy wa zahaba jumhurul usuliyin ila nafi zalika mutlaqan am na ñoo xam nag dañoo dàq loolu wa qad ajaabu al-muthbitina bi anna mahalla an-nizaa fi wuqu'i nasq al-mutawatir bi xabari al-waahid innama huwa xabaru al-waahid al-mujarrad an القرائن المفيدة للعام أو للعلم أما في هذه الواقعة فقد ظهر فيها من القرائن ما يفيد العلم أو ما يفيد العام كقربهم من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو سماعهم لضجة الناس وما إلى ذلك من القرائن kon tamit boo bàyyi xel loolu di nga gis ni ñoom li ñu wax mënee su ko dàq parce que ku ci nekk indi na ay adilla yoo xam daf ko teg mu nekk adilla yoo xam ne saabita waaye mu ñëw ci yow ak alxaatima bi tam lu am solo la muy loo xam ni bu mu saxee bi ki lay corriger wala kii lire texte bi àndeeg yow di bànneexu di kontaan ci yow mën na egg si xaatima bi rek lépp yàqu muy kii daal vraiment ni mu déparé neex na ni mu xuusee mbir mi neex na waaye bi mu egg si xaatima bi lu bëri daa yàqu te foofu nag daf ci am solo nga gagné psychologie ki nga xam ne moom moo lay corriger psychologie am nan nga koy gagné mooy kalimaat yi nga indi woon fële yu neex yooyu nga indi yeneen yu ko dàq bu ko defee moom du mën a def lu dul rek may la note bu baax a baax waaye bu dee daa xool fële mu neex mu ñëw fii naqare rek day fàttalu neex li boo moytuwul daal di sukkandiku ci li naqare li may la moyen boo xam ne war nga mën a am lu ko kon boo dikkee ba ci xaatima bi tamit loo sonn jëlal sa temps nga defar ko mu gën a baax lan mooy xaatima mu ni la wa hiya ibaratun an talxiisi ma sabaqa tafsiluhu fi l-ard bi ibaratin muxtalifa wa wajiza maa muraati l-umuur al-aatiya xaatima bi mu ni la li nga waxoon fële ci kaw yëpp moom ngay tënk ci ay kalimaat yoo xam ne dafa wuute ak yi nga indi woon ca kaw waaye na nga sàmmonteeg yi mu lay wax bu njëkk bi mooy adamu takraari maa warada fi l-muqaddima li nga xam ne moo rotoon ci muqaddima bi ci ay kalimaat ak ay maani moytu koo indiwaat adamu istixdaami uslubi l-mutakallim moytu la utiliser tamit ngay wax ay ana ay kuntu ubayyinu wala kuntu axuudu
fii li tabyiini haada nas nangam nangam non non da ngay utiliser kalima boo baat boo xam ni day nekk loo xam ne ñëpp ñoo ko bëgg wa li ajli zalika sa wasalna ila al xitaam waaye bul wax wasaltu non na ngay utiliser loo xam ne ñëpp dañ ci bokk al ananiya bu mu feeñ foofu al ananiya la ñuy bañ comme ngay utiliser loo xam ni day delluwaat ci yow comme ana yu mel noonu wala ngay wax damir boo xam ne ci yow rek lay dellu non non aywa at tasalsul fi talxiis bi ngay talxiis tamit na nga njëkk a talxiis point bu njëkk bi talxiis point ñaareel bi talxiis point ñetteel bi na nga waxoon sa question yi ba pare nga indi ko ci inaal xuta bi ba nga indee question yi daa toftaloo bi nga indi waatee inaal xuta bi daa toftaloo kon booy talxiis tamit daa war a toftaloo waat buñ xoolee talxiis bi nañ xam ne nuqta bu njëkk ba nga njëkk a talxiis teg ci nuqta ñaareel bi teg ci nuqta bu mujj bi loolu tam lu jar bàyyi xel la beneen bi mooy adamu taqdimi maalumatin idafiya aw maalumat xaarija anil mawdu moytul di indiwaat leneen loo xam ni buñ ko xoolee daf ñuy génnee mawdu bi wala leneen loo xam ni da nga ko waroon a leeral ci ard bi leeraloo ko bàyyi ba egg si xaatima bi soog ko leeral loolu boo ko defee rek da ngay yàq sa xaatima beneen mooy wistahsanu xatmul mawdu bi ayatin aw xadis aw bayt shi'r aw xikma in amkana zalika mu ni bu fekkee da nga nekk si dirasa islamiya boo demee bay tëj nag sa kalima bu mujj soxla nañ mu nekk loo xam ni day nekk aaya alquran wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala benn baytu shi'r wala boo xam ni xikma la boo xam ni benn yenn ci xukumaa yi ñoo ko wax in amkana zalika bu fekkente ni loolu mën na nekk baytu bi daal na nekk baytu boo xam ne baytu bu am njariñ la bu fekkee da nga indi benn nas bu gàtt tamit xibaara na nekk xibaara bu am njariñ même boo koy waxal sa bopp sax bu la neexee nga tëgg ko même bu dee da nga mën a way mën nga tëgg benn baytu bu neex lu aju ci loolu noonu waaye bul wax ne yow yaa ko wax bàyyil noonu rek parce que dañuy bañ al ananiya foofu parce que wax na la nga moytu uslub al mutakallim dégg nga kon da ngay bàyyi xel loolu itam beneen mooy istiqdaamu ibaratin xitaamiya am na ay ibarat xitaamiya yum lay indil yooyu noonu nag nga war di utiliser wala nga utiliser yeneen yu ko mel te dàq ko comme nga ni wa fil xulaasa yumkinul qawl gis nga bi anna gis nga loolu lu baax la nga ni wa binaan ala ma sabaqa yumkinul qawl bi anna gis nga loolu tamit lu baax la mën nga wax wa fii nihayatil mataaf yumkinul qawl bi anna gis nga loolu tamit lu baax la mën nga wax waaw kay wala nga wax waaw exemple waaw kay mu ni wa fil xitaam yumkinul qawl bi anna talxiis al unsur al awwal gis nga jàll summa al unsur al thani summa al unsur al thalis yooyu noonu boo ko defee dafay am njariñ léegi mu indil la ci tatbiq nadariyatil xaatima ala nas da lay indil benn namuusaj ci texte bi mu la indiloon ci kaw noonu xool ko mooy xaatima bi li mooy xaatima bi mu ni wa binaan ala ma sabaqa yumkinu al qawl bi anna an nasqa fi istilah al usuliyyin ibaratun an raf'i hukmin shar'iyyin mutaqaddimin bi khitaabin shar'iyyin mutaraqin anhu وله أهمية بالغة جدا في معرفة الأحكام الشرعية خصوصا إذا ما وجد بينهما تعارض لا يمكن حله بالجمع والتوفيق بحيث يرجع عندئذ إلى تواريخ النصوص لمعرفة السابق من اللاحق أو يرجح بعضها على بعض اعتمادا على القرائن والشواهد إن لم يعرف المتقدم من المتأخر إن لم يعرف المتقدم من المتأخر وهذا في حد ذاته أمر مهم للغاية ولا أمر مهم جدا ويلاحظ بأن العلماء لم يتفقوا حول جميع المسائل أو حول جميع المسائل المتعلقة بالنص لكن خلافهم منحصر في ثلاثة أمور نسخ القرآن بالسنة ونسخ السنة بالقرآن ونسخ المتواتر بالآحاد فذهبوا في كل منها إلى مذهبين مجيز ومانع am ñu ko daganal am ñu ko tere xam nga lii tënk bu gàtt la doo fa nekkaat di indiwaat parce que li nga indi woon ci ard bi mooy leeral yooyu comme boo nee mujjee tënk nga yi nga xam ne moom ñoom ñoo daganaloon boo nee maaneewoon tënk nga itam ñi nga xam ne ñoom ñoo dàqoon wa ala kulli xaal fal mawduu muhimun jiddan wa thaabitun fi tashriic al islaami xaytu qaala taala maa nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha gis nga lim la doon wax ne la nga tëjee ko aaya alquran moom aaya alquran la ko tëjee bu la neexoon tamit nga tëjee ko xadis bu la neexoon tamit nga tëjee ko benn baytu shi'r yi bu la neexoon tamit nga tëjee ko ibaratun tujadu fiha al xikma kon mbokk yi lii mooy li nga xam ni moom la ñu àndoon ak yéen ngir def ci ay leeral te itam muy texte bu am solo boo xam ne itam wax dëgg yàlla ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñu ko taxaw di ñaan yàlla itam mu fay leen yiw bu baax a baax a baax waaye itam yéen ñi nga xam ne yéenay siifur bu leen fàttee abonné ci fii nga xam ne mooy suñ chaîne bi di Miftahoul Ouloum ndax mbir la moo xam ni képp ku ko topp chaîne la boo xam ni képp ku ko topp di nga am najaax ci sa àdduna waaye itam di nga am résultat bu baax a baax ci li ngay def ci àdduna waaye yéen ñi nga xam ne yéenay def bagit képp koo xam ni déglu na ba pare jariñu ba pare na fexe yaatal mbir mi moroomam jotaat ci ndax itam dallu alal xayri ka faa'ilihi loolu lañ wax ñun nag dugal lañ man
waaye partager ko ba képp ku ci war a jariñu ci yéen a man loolu kon ñu ngi leen koy ñaan ngeen def ko waaye ñu ñaan itam lépp loo xam ne jub na ci li nga xam ne wax nañ ko ñu ngi koy sant yàlla waaye lépp loo xam ne njuumte la tamit nañu xam ne doomu aadama matul ñu jéggal ñu ko bu baax a baax te itam signalé ñu ko ndax àdduna loolu rek la kenn xamul lépp kenn mënul lépp yàllaa xam lépp moo mën lépp ba pare nag séddale ko ci nit ñi man yeeg am yeeg xam-xam yi daf ko séddale ci nit ñi ku ne ak lim la ci jox li nga xam ni agsi na si ñun moom lañ leen jottali léegi nag yi nga xam ni manqué na ci ñun bu ko defee ngeen mottali ko li leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ila liqaayin axar fi mawduin axar wa maddatin uxra